tey bëggoon naa bu fekkee ne ci xam ngeen ni mu demee kontaan naa ci lépp ñëpp maa leen jaajëfal te yéen dem ci jàkkaarloo bi la gendarmerie nationale yi man soo ba balaa ñu def jàkkaarloo rek balaa aada ak dox ci jàkkaarloo rek nga jox ma nga wax ma kàddu gi ak lan lay wax Sénégalais yi directeur sportif 2500 amateur 5000 loolu 10 000 francs di woo amateur yëpp ci le 8 octobre ci la ñu gis ak innovation grandeur nature nekk ci spectacle au départ di nuyu waa zone de Parcelles Assainies yi maa ngi leen di remercier seen teewaay maa ngi nuyu aussi supporter bëri fi teew di wax ne rek affaire yi ñëw na amul taw amul furo amul xeex lamb lépp ci sportivité la di woo les amateurs de lutte le monde de la lutte maa ngi leen di jox la presse wax na portal ñëpp ñu toog seetaan combat ñu ko sax ñamal production yëpp ci seen taxawaay ci seen liggéey di nuyu waa RDC di nuyu la presse di nuyu la presse en ligne di nuyu ñëpp di sant ñëpp di ñaanal ñëpp di jàmm di wax ne ba octobre benn entre le 24 que le meilleur gagne incha allah. Kala mel nga ni ñu war a tuddee directement ci jàkkaarloo Zoss Ada ñu Sénégal yi ñu ngi daan lan ngay wax ci suñu doy ñëwee. waaw rek kontaan naa rek waaw di leen wax ne combat bi nee naa combat jàmbaar combat militaire la combat armée bi maa la ko tuddee maa jël combat bi jox ko armée bi jàmbaar yi ne ci àll bi di Sénégal ñu leen di fàttali souvent dañuy nekk ci àll bi di rey seen bopp loolu am na solo voilà maa ngi leen di bàyyi xel trop ci combat bi di ko jox bàyyi bàyyi aussi bàyyi bàyyi man moo tax ñett jëluñu tey du ma leen ko jox ba pare du ma leen jox ndam kon yàlla na yorum ndam yàlla na yàlla may ndam du ma wax lu bëri wax lu bëri lii mooy yoon dama war a kii def naa woon suuf naa ni yàlla gën a xam ba lii damay ñax daal léegi da ngay toog wala nga ñëw fii da ngay toog wala nga ñëw fii jërëjëf da ngay toog wala nga ñëw fii jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul kay nga amal Cheikh Ahmadou Bamba ke nore Modou ba nga wax yàggul dara ay jaaraan la ndax de sëñ bi moom moo fari fii ma toog fii sëñ bi toog fii Cheikh Ahmadou Abdou Boulos toog nii sëñ bi toog nii taxaw na la kon bëgg a dégg ba léegi kon kii day xaar moo tax combat bi dafa tax daw bitim réew il cherche la doon nekk déggoo ma ne bi mu bëri baaxee di dem am naa moyen de dem fa am naa lépp lu toll ndax demoo laa mu ji xam nga moo koy daan bàyyi daal but jërëjëf borom Touba waaw combat bi dem Touba Sikori génn Touba Sikori dem Sikori waaw di tar bi fépp tamit di taalal sama loxo fépp maam Thierno borom daal da ngay taalal si loxo bu baax a baax borom Sikori sëriñ Kala Fall digal Kala muy 3 fois am fayam digal Kala maa ngi fi ñaar ba yàgg bi loolu te ànd ak wér sa soo di jox si digalu sëñ digalu Kala léegi bu ñu jugee ci loolu yëpp ñu dugg ci biir réew kii noonu nar a defal daa wax kii Zoss moom moo taxaw di keneen taxaw le 8 day xaar xanaa daa am lu ma boole ak moom jërëjëf borom Touba gars yi s'il vous plaît jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba loolu la nekk jërëjëf waaw mooy yow quoi gars yi fépp ne rek kii lamb moo ñu boole abit moo ñu sifflé ari ba ñu taxal léegi da ngay xaar bu abit sifflé bu koy dal incha allah waaw si kàttan suñu borom dana abit sifflé rek incha allah wala si kàttan suñu borom rek a yor doole bi daal maa ngi koy ñaan yàlla bu may ma doole bi noo koy defee noo ko bëgg a defee da ngay xeex si da ngay bëre si noo leen bëgg a ñëwee yéen ñaar ñëpp Zoss waaw yàlla yor doole kay loolu la jëru wax waaye kii na
daan jox ko ñoom juróom ñoom man baara ñoom wala kaata ñu defaroo ko nga xamal Zos jeudi passé man ak yow ñoo nekkul ci guddi bi ma jógee ci aada ci yow laa jubal si bi ma ñëwee dama fekk sa kanam gi néew yi ma laaj la nga ne ma dama doon xeex te combat bi damay ñëw defaral si booy bi damay xeexal ko c'est dama xamul lu ngay xaar moo tax wala muy sibbali xam nga moom luy def nii mooy neexal signature yi la may neex lu muy tëree nii lii plaisir la si man yàlla xam nga bu ko defoon rek signature wu da neex parce que xale la si tool xeex bi nga waxoon ci nga nekk ba mais bu fàtte ne kii MMA laa koy indi soo bëree dina am géej lañ jëm ci 17 ans wala yow parce que ñu jow gaal wala yow incha allahu rabbi combat bi dañuy xam ne Ada Fass daa juumoon moo tax man jàmbaarte moo tax ma ñàkk sama làmb bi bii nii damay compte mais am fu ma bëgg a jëm si làmb fu ma bëgg a dem si kàttan suñu borom moo ma koy xaaral te incha allahu rabbi bi jeune bi ma ko gisee kanamam daa néew yi te dina dafay xeex si ak yow man fu ma bëgg a jëm si làmb la déggoo ma kii ma déggoo ma ne Sénégal dañoo ñàkkoon Coupe d'Afrique ñu am ko kon waa Fass daa am mus a ñàkk te si kàttan suñu borom bi yàlla rek mooy maye si kàttan suñu borom dama koy waaw man dama nekkoon ci yoon bi dama nekk ci yoon bi yàgg ci lool ba nga def samay morom donc kii du ma tee dama koy daal sama yàlla xam naa si dàq na man laa la wax bu yàlla moo yor tam yàlla ma yàlla mel wala kii booba léegi mu ngi si yoon mënul egg man 2017 laa dugg si làmb wala 2025 wala 26 damaa bëgg a egg am li ma am si làmb bàyyi làmb te incha allah rabbi sama gars yi Ada Fass xale la màgg te day gën a màgg loolu la ñuy indi bu baax a may indi kàttan la suñu borom damay nekk roi des arènes moo tax ma koy toll. loolu moom wax dëgg yàlla du ma ci ñaan Ada yàlla ak xel du ma ci ñaan du ma ci soxor non waxuma la du ma ci ñaan du ma ci soxor mais dama ne la yow dama lay daan làmb ji yow si kàttan suñu borom dama lay duma dama lay daan si kàttan suñu borom dama lay duma dama lay daan grand frère sama grand frère waaw cër boobu dama la may jox joxoo ma cër déggoo ma rek joxoo ma cër cër wala déggoo ma joxoo ma cër cëru làmb ay daa amul ma joxul cër mais cëru mbedd am na mais cëru làmb amul ndax liggéey moo ñu boole si ay supporter yi topp ci daal ñu la conseil ndax nañ la dama lay duma dama lay daan dama ci saal commencé toog nga ànd ak sama di ñëw restaurant mbay ma la gëral na ma saal gëral boy liggéey ba ci kanam ma duma la daan la ay daa ba mag gas sëñ Abdoulaye Diop Kaar maa ngi lay nuyu bu baax a baax sama papa yi waaw dañuy ànd fi nga nekkoon neex na de maa ngi leen di def jar sama papa moo doon ba def jar samay morom yëpp laa bàyyi ci ginnaaw moo tax zal yu bëri bi quoi zal mënul ñaax na ne jàmbaar laa déggoo ma de moo de du ma taay kaw ah kat bi quoi laa xam kat dara defe kat bu ma wax quoi jaamu na du ma doon way kat kii dama koy duma daal mbokk yi combat bi mi ngi war a am loolu dama wax ne nii yëpp xam naa leen quoi daa leen seet ma ne ngeen dinaa ko duma dinaa ko tànn yow soo du duma maa leen duma dinaa ko yow daa xale ko maa dinaa leen ñaax dinaa leen ñaax maa ngi bëgg yow tamit sama gars yi Abakara maa ngi bëgg combat bi mi ngi war a am mbokk yi le 8 novembre Ada Fass Zoss du bàyyi ko wala waa bon man maa ngi wax am na Sénégal loolu laa ko laajee waaw lii ñuy defee te loolu la ko ñëw sax yow comme la jóg fair play la man bu ma leen jóg ñaaw laa ko rek maa ma lay def ma ma def ma def ko rek mooy ma la ko nag lay ci
waa